asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee di leen ziare seen YouTube bu mag yi di Omar Gueye Talif tey nag ñu dalal fi benn naanaan bu màcc si wàllu ñaan ñu gën kaa xam Serigne Babacar borom kay leen baax mu nekk nag fii nii si Rufisque en face Daaru Manaan bi deuxième bayal képp ko xamante ni maanaam gën a xam Serigne Babacar borom kay baax incha allah dina ko xam léegi si suñu vidéo bi ñuy àndal moom waaye balaa ñuy sori si kàddu yi dama koy jox mu ñëw bisimilah sëñ Babacar. asalaamaaleykum maa leen ziar bu baax a baax mbokk bi mbokk taal bi ñu jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax incha allah. waaw comme gannaaw ba Serigne Babacar nuyoo waaye tamit lu gën a am solo mooy Serigne Babacar yow lan mooy sa def ba nu dugg si ñaan mooy lan moo sa mbir lan moo la fuusee ba nu dugg si ñaan. waaw ñaan nag maanaam samay maam daan nañ ñaan. waaye lépp loo ci mën a gis. dogalu yàlla ci la bokk. parce que lépp lu mu mën a jàmm day am. loolu nag la waxoon kañ na tàmbalee dëgg-dëgg ñaan sa dëgg-dëgg ñaan kañ na musa ñaan yi ba war a xam ne yow sëriñ bi. boo tàmbalee ñaan ak léegi. waaw. diggante boo tàmbalee ñaan ak léegi ñu war a def si ñettaat. ñettaat léegi nag. loolu. ak ñettaat. waaw maam ñaan yow maam sàngaan loo wax say maam la sa maam fekk nit ñi naan comme damaa bëgg a xam ba xam doon la wala loo liggéey la loo tarbiyewu la ba xam ban la si. waaw nee naa la ñaan. samay maam daan nañ faj carrément waaye nag man jëlu moom décision. waaye nag ba suñu borom dogalee ba lu jot day yomb. loolu la ko waral la. looloo waral loolu. ok. waaye ñu bëgg a xam ni maanaam kañ ne mos a ñaanal rek xam ni yow mii moom ñaan moom utilisé na ko carrément. comme naa la sax. kan na mos a ñaanal ñaan boo xamante ni moom gis na si boppam te yow dina yëg ni yow ñaanal la ko. waaw man li may ñaanal bari na ñu si gisee moom. bari na lool. ndax wax dëgg fa yàlla ah fii de ku aajoom na ko faj. du fi ñëw. waaw léegi yan façon ñaan nañ gën a mën na gën a xare ni maanaam li may ñaan. maanaam koo xam ne si maanaam bëgg na ay këyit. mu di ko jafe. maanaam koo xam ne si bëgg na si ndaw. mu di ko jafe. naa ko laaj wala bëgg na jëgal. mu jafe ma. ci wàllam jaaro. wàllam bag ak seen xol yi. yooyu yëpp dama koy def. maanaam lépp loo xamante ni maanaam nit dina ko yittewoo rek yow danga koy def. mais ki xamante ni day ut ngorowu bëgg kaa takk waaye am ay gàllankoor yu si am yow mun na kaa ñaanal ba loolu jàpp ni waaye ki xamante ni tamit dafa am borom kër borom këram maanaam jubóolu ak moom na bëgg a def ba diggante gi rek tax yooyu tamit danga koy def wàllum noot nag mën na ko loolu noot. waaw noot bi dama koy def. noot danga koy def. noot tamit danga koy def. kon noot moom gars yi moo xam ne bëri nañu maanaam jaaro yi moom lan la jaaro yi. jaaro yi moom jaaro yi xëcc wërsëg la rek. xëcc wërsëg. ubbi sa wërsëg. xam si maanaam wàllam wërsëg bi da lay yomb daal. moo xam si dafa umu woon. maanaam lu bari da koo jafe daal. bu yoree jaaro bi moom saa bëri mën naa defal lépp dama fekk. te tamit bayre dégg naa mën na waaw. waaw bayre it. yan façon bayre. bayre yi may liggéey nag moom maa ngi ciy liggéey ay téer maa ngi ciy liggéey ay mbom. maa ngi ciy liggéey it di ko def si jaar. xeet yooyu yëpp dama ciy def. walaay ndeysaan. incha allah bayre boo xamante ni ku la gis sopp la. ma gis sopp la ba ci bayre tubaab la. bayre tubaab. maanaam nu muy demee bayre tubaab mooy lan. maanaam nga xam ne maanaam tubaab bu la gis da lay bëgg. waaw. tubaab ci jëm boobu. jëmmi tubaab. comme boobu daa mel ni ñu nekk bitim réew ñoo ko soxla de. waaw ñooñu moom daanaka ñu nekk bitim réew ñoo koy gën a soxla. maanaam yow nit sax mën na kaa toppatoo ay këyit mu tukki. waaw mën naa ko toppatoo ay këyit. mu tukki ñaanal ko ci ba saa borom dafa lépp solo. est-ce que. incha allah. maanaam kon yéen a ko déggandoo nee na bayre tubaab saa waay am na ko tubaab nga xamante ni yow mu nekk bitim réew dina ko yittewoo. nga xamante ni képp ko war na jëfandikoo tubaab maanaam bëgg mu jël si société am nee na moom bu la defaree bayreem waaye nu muy def ba jot. maanaam xanaa mu jéem a fexe ba jéem fee ñëw rek wala mu yóbbante kenn ba mënta jot rek. voilà mënta toog fii ne ko mënta ñëw te mënta yóbbante nu muy def. ah loolu dafa xanaa boobaa dañ koy tuural si jalaan. tuural ko. tuural ko rek lay def. incha allah bu ñu ko tuuralee moom. loolu yëpp mën naa dem ba nekk fa dégg. maanaam li si xaar da nga koy def li si xaar. waaw maanaam damay li si xaar nag. waaye maanaam li may seetee moom si jalaan yi laa ko li may seet. si gars yi nii yëpp la ñuy seet gars yi kon nag maanaam kon suñu Babacar day mel ni dugg nañ si wàllum li si xaar si wàllum seet si wàllum tamit kus am aajo wàllum xeet yooyu. waaye ma bëgg a xam comme feebar yi jàngoro yi. yan na si gën a utiliser. maanaam ay lu mel ne asma. waaw asthmatique.
asma ay ndoxam siti ndoxum siti maanaam ak li baratement lañ koy xam ballonnement waaw waaw xeet yooyu yëpp ay biir yuux ak ak ay yu xeel ay yuqeel wax dëgg yooyu yëpp moom dama koy xam ay hémorroïdes tamit ANS hémorroïde yi dama koy xamal ci kàttu yàlla waaw hémorroïde tamit lu nit ñu soxla la société bi waaw xeet yu bëri waaye nag am na xeet yoo xamante ne yooyu moo xanaa tubaab bi dina koy bàyyee ay ABC xeet yooyu nag waaw yooyu moom xeweeru yooyu moom du ma waaw wax dëgg waaye asthmatique moom daa doon lu jafee faj yow mën na kaa fajam waaw asma waaw asma ba mu denc nit ba mu jeex tàkk waaw bu ñu ko traité mu topp traitement yi waaw mën naa dem ba ba mu dem traitement yi moom ñaata fan lay am maanaam traitement yi nag moom da koy traité ba kere bi lépp denc yaram waaye doo ko jàppal waaye diir du ma ko jàppal diir moom waaw day tare ba rek du dem waaw incha allah waaye nag ba yow say mbir moom sawul moom de wax dëgg fa yàlla safut de safut ci benn côté waaye benn côté safut comme que ñii laay liggéey doon waaw te lépp lu may liggéey ak ñoom dama leen di tuural il faut moom dana xaw a saf tuuti moom mu ngi tuur yi daa mel ne waaye lu baax moom mën na yomb lu baax mënta yomb waaw kon nag maanaam comme gannaaw bu ñu waxee ci xeet yooyu waaye ñu bëggoon xam nag maanaam ñi nga xamante ni maam bëgg nañ ñëw si yow maanaam ngir bëgg laa maam fekk fi na nekk ñoom ñooy def ba ñu ñëw waaw ñooñu moom dañuy jël sama numéro rek sa numéro dafa bu jëlee sama numéro ci kàttu suñu borom buñ ma woowee naa leen tegtal ba ñëw wala ndeysaan incha allah waaw kon nag bu fekkee sa dernier kàddu boobu nga wax waaw xanaa di leen ñaanal jàmm waaw di leen ñaanal jàmm baax a baax ci kàttu suñu borom ñaan yàlla képp ko xam ci aajam nar naa faj mu ñëw aajam nar ko faj nag na ko saa borom téye ba du ñëw wala ndeysaan kon nag képp ku xamante ni aajoom nar na faju dina ñëw si kaay leen baax lu tax mu indi kaay leen baax ndax man maa ko doon wax sax di ko sin bi yow moom damaa gis gars yi di wax ay sëñ diw borom Guinée yi sëñ diw borom Fatou Lakobar gars yi di wax yooyu waaye yow moom looy wax mu ne man de Babacar laa tudd Babacar laay mos a tudd waaye nag boo leen bëggee nag ñëw leen kaay baax man ko ñëw leen kaay baax kon nag képp ku ñëw nag dina fi gis lu baax te boo fi ñëwee ñëw na fu baax képp ku fi ñëw tamit dina am li na aajoo ngir fajoo ko comme xeet yi ñu fa waxtaanee incha allah dina yemb kon nag gars yi numéro gàngoogu képp ku ko bëgg a suivre bëgg kaa toppatoo bëgg fee ñëw boo ko wootee si numéro yi rek incha allah dina mën a ñëw fu mu nekk jaajëf gars yi